بسم الله الرحمن الرحيم يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد يقول عبد الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وادفع به قبل توجه العين إلى سوى قارئه أنت المعين وآله وصحبه واغفر لمن يقرأ ذا النظام في كل زمن. asalaamaaleykum mbokk yi ñu teewlu fii ci DK TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen gën a wax ngeen gën a abonné ci seen chaîne bi nga xam ne mooy DK TV. bu ko defee mbokk yi tey ñu fas yéene waxtaane xasida gi nga xam ne mooy xasida Jaalibatul Maraaxib bi المقدمين عند الذي تزكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأسى وجنتي. lan mooy jaalibatul maraaxib samaytuhaa jaalibatul maraaxib fi aajilin ka haajilin jaraaxib tudde naa ko bijjikaayu xëy na teef yi ci teew mu teew noonu la tëri bi lan la jublu ci xasida yi haza wa qasdi xidmatan taqarru aynu alladi biha kama tabaru li ma jublu ci way xasida yi jaalibatul maraaxib mooy fas yéene seen liggéey yonente bi liggéey boo xam dana seet xalaw bi loolu la fas yéene ci liggéey mu wax ci biir xasida yi daane waktub lahu alayhi salaatu wa salaam bi asal nasmi adada hurufihi mutlaqan musaaratan xaalidatan abadan amin. yow sunu borom tabaaraka wa taala na nga bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay julli yu tollee li mu arafi xasida gi jaalibatul maraaxib tam doon mbégte moo xam day sax ci moom dara. mu wax ne waxal li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan daarayni amiin yaa rabbal aalamiin. na nga may képp koo xam jàng na jaalibatul maraaxib na nga may texe àddina ak alaaxira ak barke ak jàmm àddina ak alaaxira képp ku jàng jaalibatul maraaxib Sëñ Tuubaa ñaanal na la loolu. mu tekki ne waxal bi kulli man wanfax biha kulli man ahabbaha wa kulli man ihtana biha aw aana ala tahsidiha. na nga jëriñ képp koo xam ne sopp na jaalibatul maraaxib wala mu sonn ci amal jaalibatul maraaxib kon bis bi ñu tuddee bisu jaalibatul maraaxib Sëñ Tuubaa ñaan na ci ba noppi. te jaalibatul xasida bu yéeme ndax léegi bi ñu noddee ñun ñëpp dañoo jóg taxawal julli ba sëlma waaye dañoo xam ne bi ñuy julli jaalibatul maraaxib mi ngi ànd ak ñun di julli. Sëriñ Tuubaa moo wax ne pour joosatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulallah. nee na maanaam ay woy la yoo xam ne suñu borom dafa nangu woy ya taxawaay di jaamu yàlla ca teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te ñun ñëpp bi ñu sërmalee kenn mënu cee waat te suñu borom nangu na sama julli gi dañ cee am yaakaar te jaalibatul maraaxib moom bi mu sërmalee yàlla nangu na ak julli te moom doyewul tuyaaba dara ndax li muy am ci yàlla am na koo noppi ñun ñii fekk jotaay bi jëm la koy wisaare waat kon ñu bokk sant yàlla bu baax a baax. muy xasida goo xam ne di tax mu rëy mooy dafa taxawaayu alquran al karim taxawaayu bismillahi al azam ba noppi taxawaayu salaatu ala nabi yetti martaba yooyu la jaalibatul maraaxib taxawee. ndax su ngeen gisee jaalibatul maraaxib tàmbali bi sëriñ baa ngi ko tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim dafa wax sax a'uuzu billahi dox ba mu yàgg mu indi bismillahi soo ko indiwaat a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mu jeex mu indi bismillahi rahmaani rahiim mu jeex mu soog a tàmbali si dëgg loolu rek Sëriñ Tuubaa dox na ci téeméeri bayit ak ñaar fukki bayit ak juróom-ñaar xasida gi soog a door mu soog a tàmbalee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xasida gi yéeme nga xam ne sëriñ bi maanaam lépp xasida gi sëriñ bi da ko cee date moo tax warul woon a am werante waaye xaj ne ñu dégg xasida gi ñoo néew. ndax xasida gi sëriñ ba am ko taalif bi mu demee ci tukki ba am ko ñetti at am ngeen ni bi mu ko taalifee ba noppi itam ci la doon seet liggéey bi mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax suñu borom nangu na ko jël xasida gi noonee mu mel ci mbindum loxo moo xam ne daa lañ ko bindee sànni ko ci biirum ndox te ku nekk xam na lu ñu bindee ak encre akum ndox nu ñu mën a def waaye xasida gi nekk na ci biir géej gi ay weer ba génn ci beneen tefes ñu far ko indi ko Serigne Touba mu mel ne tey la ko Serigne Touba di soog a bind Serigne Touba soo ko xam ne suñu borom nangu na liggéey loolu nag danaa ci def benn jàngale ba tuuti mooy bokk na ci li Serigne Touba def ci jaalibatul maraaxib mooy jaalibatul maraaxib day far ay bakkaar li nga xamee ne noonu la sawara di lakki am ñax noonu la jaalibatul di lakki ay bakkaar saa boo jàngee benn jaalibatul ba noppi suñu borom far na sa bakkaar yi ba nga mel ni keroog ba nga gënee ci sa ñaari waajur àddina
ba nag mu bind ñaari malaayika yoo xam ne dañuy wétu ñaari malaayika yi newoon ci sa mag yi ñu ànd ak ñoom ñaari malaayika yooyu dañ lay jéggalul suñu borom tey ñaan suñu borom nga bañ a tey def luy bàkkaar. léegi nag sëriñ bi moom bi mu liggéey téere ba noppi teewut da doon seet ndax nangu nañ ko mu dee kon ku jàng Jaalibatu bu noppi ba noppi itam war ngaa seet ndax nangu nañ ko mu dee ana noo koy seete maanaam Jaalibatu moom dañoo war a takkoo moom di ko jàng waxtu yëpp di ko jàng bis yëpp waaye ku ko mënul tamit sàkk nañ benn bis boo xam ne mooy bisu Jaalibatul Maraaxib mooy bisu aj mooy ngeen gisee teg la Cheikh Abdou Khadir bi ndax ñoom ñooy xaside yi li muy teg la xaside yi xaside bu nekk mu wax bis bi ko war a jàng bi mu egsi ci Jaalibatul Maraaxib gis ngeen ne ajjuma la wax ne dañ koy jàng ajjuma mooy bisu Jaalibatul Maraaxib mu wax ne dañ koy boole ak waxtaan ak bis bu ne wax na xaside dañ koy war a jàng waaye li ma bëgg a wax rek mooy Jaalibatu moom bisam bu fekkee da nga koy seet ban bis moom bisu Jaalibatul Maraaxib mooy yawmul jumaa su la yàlla defee nga jàng ko bisu ajjuma suñu borom far say bàkkaar léegi tax nga xam ne yow sa Jaalibatu ba nangu na mooy ba fa ajjuma ji dellu si waat doo def bàkkaar boo xamal sa bopp bàkkaar boo xam ne yaa wóor na ne ji yaa ko def te tey nga ko maanaam doo am sa ajjuma ji dellu si waatee booy fàttaliku doo mën a fàttaliku benn yoon boo xam ne def nga bàkkaar ci yi nga yëg yi nga yëgul moom suñu borom baal na la ko waaye su fekkee ne yow tey nga ne def nga benn bàkkaar te fàttiwoo ko xamal ne Jaalibatu ba ko jàngoon na nguwul jàngaatal ba nekk noonu la sëñ Tuubaa seete woon Jaalibatu noonu lañ ko war a seete soo gisee mag ñi daan ko ragal nag ñaari malaayika yi dañuy ñaan suñu borom mu jéggal la te su la jéggalee ba noppi mu dox sa digg ak yow bàkkaar soo naroon dëgër bopp ba def bàkkaar rek ñu malaayika yi dañuy ñaan suñu borom bu nar di def bàkkaar na faatu wuute ko waaye bu mu ko def te ñoom seen ñaan yàlla da koy nangu loolu moo waral képp kuy jàng Jaalibatul Maraaxib te nuur ci ak mooy yàlla da nga gàtt waaye su fekkee ne yaa ngi moytu sa kem kattan li nga mën a moytu la nga mëntu moytu suñu borom dana la ko jéggal te Jaalibatu da lay yokk waaye du la wàññi dara waaye lee sax du wàññi ndax yàgg àdduna amul solo maanaam bañ fay yàgg itam amul sikk misaalum àdduna mooy misaalum bitim réew ci ne mbooleem xale yi nga xam ne ña nga nekk Italie France ak États-Unis koo ci waxoon loo gën a bëgg mooy ñibbi Sénégal waaye la tax mënut a dagg bii ñëw mooy la muy wut ko amul waaye ku ci am la ngay wut tey tey doo ko fanaan àdduna noonu la mel Jaalibatu nag su la defaree moom li ngay wut am nga ko soo ko naree yàq mu del mu yóbbu la nga ñibbi boo defee say bokk jariñoo ko waaye su fekkee ne da ngaa bëgg toog fa la ngay wut di gën di yokk nga yónnee say bokk ñuy gën a kontaan da ngay jub Jaalibatul Maraaxib jub moo koy gunge soo jubee rek Jaalibatu sawar ci li muy def waaye su fekkee ne juboo ndax Jaalibatu day fóot ba mu set mu weer su ci jógee gome ba mu saf mu weer su ci jógee paase ba mu tàlli nga soog a sol su fekkee ne fóot na ba mu set weer ñëw bëgg gome fekk mu amaat ay taas faaw da koy fóotaat ci ay yére su yàggee ci fóot bu yére yi dëgërul mën naa xotti ko bu jàpp ne saabu bee am xamee ba dara fekk déedéet liñ ko fóota bari waaye Jaalibatu amul sikk waaye su fekkee ne say bàkkaar la bari nag mooy waral gaaw a faatu bi waaye su fekkee ne yaa ngi moytandiku alhamdulilah rabbil alamin ngeen demee ci Jaalibatul Maraaxib ci bopp bi da ngeen gis sëñ bi di wax naan wahab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan waaye fi daari loolu ñett yooyu ki am ngërëmul yàlla képp moo ko mën a dajale te ngërëmul yàlla du suñ ma saraxul may ma tuuti rek ngërëmul yàlla bu leen jàpp mukk ne mooy nit mën naa dem ba am li ñuy wax fatihul akbar am na lu ñu tudd siira bu fekkee am na ñuy yëngu te lu ñu tudd tasawuf danañ ci xam dara nit mën naa dem ba bay jàkkaarloog lépp doomu aadama yëpp lépp adduna te du tax mu jege ngërëmu suñu borom fenn te texe ci adduna ak alaxira jàmmi adduna ak alaxira barke adduna ak alaxira dajale leen ñoom ñëpp te yéendoo leen ci sa loxo koo mun ngërëmul suñu borom mënoo ko am te ak góorgóorlu taxu caa àgg ndimbal lu la suñu borom di jagleel moo lay tax a àgg ca loolee te xam ne loolu dana jafe te taalibu Seexul Xadiim bu dëggal bu wér a wér ci jàppam Sëriñ Tuubaa bu mënut a ñàkk a dajale yooyu te ak góorgóorlu mënu ko caa yóbbu sëñ bi boole yëpp def leen ci xasida rawatina ci Jaalibatul Maraaxib ne suñu borom ki dëkkee jàng Jaalibatul Maraaxib defal ko lii te bu mu ko yëg
ba bis bu jariñoo ba jot ko soog a xam ne nekk ne moom mooy diw moo tax jàngatu xasida rawatina jàngatu jàll bi di ma rax lii suñu borom li taxoon suñu borom bit doomu aadama moom képp moo ko mën a dajal wa hab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni te ñaanu ko suñu borom da koo defal ba noppi mu soog koo bind daal di koy waxaat ne ko tey mën ngeen a waat ne koo képp koo xam ne saytaane taxaw nañ sa kanam ak lam taxawee ci sa kanam lu mu tuuti tuuti lam feeñal ci ay ceeñeeram ci sa kanam mënoo fexe ba làq suñu borom dara te képp koo xam ne tàmbalee goo jàng yàlla bu ci mën a na nga mën a waat mu ci saytaane ak koo mën a doone foo mën a jóge ndax wadd fa bii xam na tawajjuhi la'in te saytaane yi mënut a ñàkk liggéey suñ borom dafa wax ne Cheikh na Ahmadou Khadim dafa wax ne fa saytaane toog bi takk na la fa la ko jaalibatul maraaxi bi fekk ne ko bala ngaa jóg di jëm ci sa liggéey bii na nga ma tiim ci diw mi nga xam ne ci man lay xëy di ci gont Iblis da koy wax foofee ne ko mënumaa ñàkk liggéey de kon fu ma jëm mu ne ko ilaa siwaa xaar yi kon ku tàmbalee ko jàng jaalibatul maraaxi ak foo mën a ne mu jógoo ci saytaane ak loo mën a lamboo nag loolu maa ko wax wa dafa bii qabla tawajjuhi la'in du jëm foofa kon bu wëlbati ko kum njëkk a yem da koy jàng maraax rek sa kaw la jëm ilaa siwaa xaar yi beneen yoon ak yoon wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna al muna mooy lan al muna lu mu doon al muna mooy li nit bëgg te xamul fu mu koy jëlee te gisul ku ko ci dimbalee te mënu koo ñàkk loolu mooy almuna mu toog këram naan cey mu amoon ku ma dimbale ba ma am nangam loolu mooy almuna kese te boo ko làqee na nga mën a waat ne làq këram suñu borom almuna laa wax kese xayral muna yi xayra ji soo ko dugg loolu mooy almuna kese nga xam ne njariñul neen la naka la waaye nag loolu dafa am ñeneen ñu koy làq te duñ taalibe Sëriñ Tuubaa moo tax sëñ bi dugal ci xayra ji mooy lan xayral mun naa mooy loo xam ne bët mënu koo gis nopp mënu koo dégg xel mënu koo xalaat xol mënu koo gëm ruux mënu koo yëg loolu mooy xayral mun naa nga xam ne benn doomu aadama mënut a xalaat ba xam ne yoonu fii la ba nga jaar ba di ko am yonent yi di tax ñu jiitu ba tax ñu doon ay nabiyul mursal mbooloo topp seen gannaaw fan jiitoo maanaam couleur ba leen sóob ba tax nga xam ne ki topp seen gannaaw amu ko ba tax mu topp ñoom di leen roy di sotti ci ñoom foofa barab boobu moo tudd xayral munaa jàngatu jaalibatul maraaxib foofee nañ koy sóob seppi ko fa bu départ ko diwil kay jiite tudd mursal laa wax fan koy sóob couleur ba mu yor ba tax mu jiite ñu yor couleur booba fa leen sóob jàngatu xasida seppi ko mu di donga te du yëg moo ko yonent yaa tolloo daraja joojee xasida jaalibatul maraaxib day xasida goo xamante ni Sëriñ Tuubaa ci la waatoon ci liggéeyam loolu rek doy na ak màggaayam buñ ci yemoon donc mu dee sëkk ci la waatoon di xool ndax ab liggéeyam nangu na wala nanguwut ci xasida maraaxib ginnaaw bi xasida gi diil see ci moom mel na meloon xam na ne ab liggéeyam nangu na loolu ak mbaaxam ne rek waaye moom lu mu liggéey suñu borom nangu ko jëmi xasida yi nag ci jamono ji mu toll boo xoolee ndaw ñëpp moom lan daw wuti jëmmi jaalibatul maraaxib nag li tax ndaw ñu daw jub si ko dañoo xam njariñ la ca nekk ndax mooy seen kuy tërbiyee ci kaw suuf jamono ji ñu nekk nii ndax wa bi kitaabati rabbi kullu mutaalihin di wax ci rabbi képp kuy jàng xasida gi suñu borom subhaanahu wa taala moo lay tërbiyaal boppam suñ ko waxoon nañu sëñ mujj lim tax ne ko ci kanam tuuti danañ ko tuumaal tuuma joojee agsi na ndax bari na ñuy wax ci jëmmi maraaxib ku koy jàng da ngay dof ku koy jàng da ngay ñàkk ku koy jàng da ngay nangam ñooñu amuñu lay li tax amuñu aw lay bila asan wala deewoon wala xarar wala xiidana wala walal wala dara kon foofee loraange ji amu ci Sëñ Tuubaa ko wax jëmmi ñàkk gi dañoo juum ndax sëñ bi ne hëpp li man yaqaruhu maa yoxbitu bihi si waahu yaa jëm li yéen situ yow yàlla suñu subhaanahu wa taala na nga def kiy jàng maraaxib keneen ki gënul jàng na ko ñëwee te lañ koy ñëwee na ci dëgg bëtam li mu defar man dama naan su ma demee ba yu bari ñimituma ko jëmmi maraaxib ba ndax ñu ma xamoon bu yàgg xam nañ ni la ma nekkoon gënutoon ci man gënutoon kenn waaye su ma demee ba tegu ci yoon yi nga xam ne jàpp naa ni mooy bi gën jëmmi xasida te maraaxib ba te moo ma ci génne ndax lu nekk ñeme woon naa ko te léegi ñimituma lenn kon jëmmi xasida nga xam loolu mooy firnde li ñu doon wax ci xasida yi defar gi muy defar waaw garaati yàlla yi
li ci gën a kay mooy Abdullahi Sëñ Tuubaa ñëw ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xaddi man sumaatuhu Muhammadu te it nee na xasida gi wan fax biha kulla man ahabaha wa kulla man itana biha aw ahane ala tafsiliha yow yàlla da nga jëriñ kiy jàng maraaxib ak ki bëgg maraaxib ak ki fexe bañ bëgg maraaxib kon foofee nu fa lor mën a amee kon ñi koy tuumaal naan day lore day dofe déedéet loo yor te selluloo ko mën na laa lor te it mooy xasida goo xamante ni li ci Sëriñ Tuubaa de ñaanal na ca kay jàng ñeenti biir yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ci ñaanal kiy jàng maraaxib wa alihi wa sahbihi wax far li man yaqra'u zan nizama fii kulli zaman fii kulli zaman googee noo ko déggee mooy noyyi goo noyyi noyyi rek loo ci def suñu borom jéggal la ko mooy jamono fi kulli jamono Sëñ Tuubaa mooy noyyi goo noyyi boo ko def suñu jamono yi jàpp ay minute yi waxtoo gi nangam mooy noyyi goo noyyi rek suñu borom jéggal la ko wa hëb lahu jumlata maa taxtaaru lahu li dekki innakal muxtaaru yow loo tànn waaye suñu borom sax moo lay tànn la gën ci yow mu def ko wa hëb li man yaqru ay yëkkatubu xayral muna yaa man atat nii kutubu ki ko jàng wala bind ko ñu defe ko ngeen ji xewal yow mi nga xam yaa ma jox téere yi kon Sëñ Tuubaa moom la ma waxoon ni malakanil qur'aana tamliikan ya doom bi an ni xilin muhibbul xadim loolu day daal delsi bi suñu borom a ko wan moo ko sa téere yi bu ñuy alxuraan du alxuraan ka sa téere yëpp ko suñu borom sax moo tax mu ne yaa ma ati ni kutubu wahab li man xafisoo aw hazala bi ay wàcce bi ne bi amala gan xasida nga gis Sëñ Tuubaa forcé la ngir nga am ko xamaguma ko waaye maraaxib di la wax ne noo ko mën a amee nanga am waaye nag aminu dagan donte da nga koy yalwaan wala da nga koy leb wala da nga koy toogaanu bañ may la ko fexeel ba am ko wahab li man aviso aw azala bi ay wax ci mi ne bi amala loolu ci maraaxib laa gis gisaguma ko ci gëneen xasida Sëñ Tuubaa nee na lim man ci nit ku dul man mënoo ko ci fi ne da ngay gis koo xam ne mës ta jaar daara fecc la daan métier woo baa muy football di baraaye mën a fecc lool mën a football lool waaye bu tàmbalee jàng xasida Jaalibatu Maraaxib bi lan moo ko ci dal wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi léegi xasida gi lay yar moo tax Sëñ Tuubaa nee na xasida Jaalibatu Maraaxib li man ci nit ku dul man mënoo ko ci day yar nit lu yéemee ngi ci moom Jaalibatu Maraaxib fi ne kër gum nekk boo amul kuy tux ku fa faatu kenn du la laaj dara Jaalibatu Maraaxib xasida la goo xam ne bu nit nekkoon ci daamba ñu yóbbu ab néew kenn xool ci pujum néeg bu Jaalibatu Maraaxib bi nekk xoolaat ci néew bi ñu jéggal ko xasida ngi noonu goo xam ne Sëñ Tuubaa xam ngeen ne maqaamaatu rijaal yi dafa tolloo ay dimension wax naa léegi maqaamu tudd kat mul maqaamaat wax naa la ay maqaama yoo xam ne ñii ku ñuy wax Cheikh Ahmadul Badawi moo amee woon maqaama moomu ak Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani Abul Hasan As-Saachili ak Abul Abbas Al-Marsi dañoo amee woon maqaama yoo xam ne ñoom déggoog seen borom ci mépp mbir moom biir ak biti lañ déggoo woon Sëñ Tuubaa nee na nag maqaamay góor yàlla yooyu yëpp yàlla mi ngi ma ko taxañal ci ëllëf gu nëbb googu ci biir xat xutta lii bi ëllifil maxfi yi naylal maqaamaati al ula bi tayyi xasida la goo xam ne moom Jaalibatu Maraaxib am na ci awliyaullahi ñoo xam ne jiitu nañ barzaq lu toll ci 3 téeméeri at wax nañ ne bu ndil si waatoon jamono Jaalibatu Maraaxib la ñuy tërbiyewu xasida la goo xam ne Jaalibatu Maraaxib fi ne benn secret bu yéeme ngi ci mooy day tax a bëgg Sëñ Tuubaa Jaalibatu Maraaxib day tax a bëgg Sëñ Tuubaa lool fi mu toll nii waaw Jaalibatu Maraaxib ñu ñambaas tuuti rek ci xasida gu ñu wax Jaalibatu Maraaxib day xasida lu ma ciy wax mbokk taalibe yi moo di dafa am sam benn wóllër bu dëkk fii sorewul mbokk taalibe bay rek xam nañ ko ndax du ñoo dem këram muy sëriñ Moustapha Seck te muy waxtaan ci xasida yi duñ fa ñëw tase fa ak benn sëtu sëriñ Fàllu ñu toog jàng xasida yi waxtaan fa xol yëpp tooy ci sëriñ bi ak ci xasida yi bu ñu ñibbee yàlla dogal ñu tëdd guddi am luñ suñ borom bi leeral ñu gis mbooloo mu bare ci góor ki jigéen ñu sol yu weex tàll ak mage ki ndaw ñëw foofu fees dell ci mbedd mi boole ko ak di jooy jooy yu metti bu leen laajee yéen ñii di jooy jooyu metti yi ñan ngeen ñun ñi ñoom ñu denc ci armeelu Yoff yi
buñ leen laaj lu waral jooy yi ñu ni taalibe yii di fi ñëw ci kër Sëñ Moustapha Seck bii di fi durus jaalibatul maraaxib bi ak di fi joxe kafe Touba de moo tax ba kenn mbugalatuñu ci bàmmeel yi di ñuy ñaan yàlla bu mu fi jóge kon jaalibatul maraaxib على الذي تمات منصور فآلي وسبي الأمثار يا حافظ المدن والأمثار صلي وسلم يا منير الرحمة على المسمى بنبي رحمة waaw kay loolu ab seere la kon وليهب كوني سرور الشاكرين صلي على نبي أنا kon xasida bu jar a jàng la ci jamono ji والآل والأتاب بالتكرار يا واهب الفلاح والأزرار صلي على من اسمه حريص قبل عليكم أكتب الحريص مسلما وآله وصحبه ودل بي على سواء اللحب صلي صلاة مع تسليم على الذي سمعته معلوم وآله وصحبه وبلغا نظمي إليه خالصا ليبلغا يا من له الأيام والسهور صلي على من اسمه شهير وسلما عليه في الآل الكرام وصحبه يا من خيورك ترام dañuy wax ne nag diggante salli ala al muballigh al mawsul al wasil salli ala al baligh ruhi al haq ma salam qaid lil haq ba ci maliku ya qudus ya aziz salli ala man ismu aziz ku bëgg teel laq mbootu xasida gi dil baamtu bayit yooyu te xasida gi de ku ko mokkal ku ne si sa jamono góor yàlla yi ci gën yi mag soo ci bokkul woon des na la ci xaj-xajal par force nga bokk نصوحا وجل لساني في رضا فصيحا يا ملول جمال وتبصير mel ne mbokk yi xasida jaalibatul maraqib di xasida gu doy waar gu kéemaane xasida jaalibatul maraqib di xasida gi nga xam ne moom ne Sëñ Tuubaa sànni woon ca dex ka ni ko si Musaa Ka waxee wax na ne yàlla maa ngi topp na jësaali dalaa ilal xayraat fil wusooli bu dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ bi suuful ba mu demee ba naa ko ab sàndarma bu tudd Muusa moo ko fob jox mbër ma mu mel ne tey la ko sëriñ bi taalif mu xam ne nangu na sëriñ bi xaarif loolu rek doy na sëkk ci ñu jàng xasida gi rawate nag ñaan yi nga xam ne ñaanal na ko ki nga xam ne mooy jàng xasida gi li mu mel ne ca bopp ba waxal li kulli man yaqra'u saadata wa barakata wa aafiyata fi daarayni amin ya rabbal alamin saada baraka aafiya texe barke ak jàmm loolu yaakaar naa ku nekk loolu ngay ñaan àdduna ak laaxira nit mënta ñàkk yi naka noonu nim ñaanee waxal li kulli man yaqra'u aw yaktubu waxal li kulli man yaqra'u aw yaktubu xayral munaa yaa ma atani kutuba xam ne xayral munaa googu rek kéemaan la kenn mënu koo tënk xam ne waxtaan yi buñ ko toppee sax mën naa gudd ba jël temps bu baree bari dañuy tënk rek ndax daanaka yaakaar naa lu bari jot naa leer li ko doon wat fam bi nga xam ne tawajjuhul lahin ilaa siwa xaari antal mooy xam ne képp koo xam ne jàngoo maraaxib rek mën nañoo jàpp ne yow muccoo ci seytaane képp koo xam ne jàngoo maraaxib rek mucc ko ci seytaane ndax ilaa siwa la wax ilaa siwa xayr yi nag la ca teg na nga jëm ci koo xam ne jàngul maraaxib waaw loolu ab sew sew boo xam nit ñi war nañ koo gën a mën a bàyyi xel waaw maraaxib nag day yare di tege ci yoon boobu kitaabati ya rabbi kullu mutaalifin ci rabbi lépp loo jàpp ci lu bon loo xam ne soof na la mënoo ko bàyyi sax boo jàppee maraaxib léegi tey boo nga bàyyi ko waaw ni waaye dëng bu tàmbalee jàng maraaxib léegi mu ne kocc waaw loolu Sëñ Tuubaa moo ko dénk maraaxib loolu Sëñ Tuubaa moo ko daan def moo daan jël nit def ci moom loo xam ne lu yéeme la dindi ci moom ay mboolem ayibam yëpp defal ko ay jiw màgg yu kawe def ko ab cheikh waaw maraaxib nag comme pare ci yow nga cheikh waaw ndax sa lépp ay sotti cheikh nag tekku ne nga am ay teel bi waaye seen lépp ay sotti daal waaw
nga bañ a am taalibe waaye sa lépp ay sotti yaa ko Cheikh ay yam rek te barke ku ne xam ne barke day law ba ci ay sët law ba ci ay doom kon maraaxib xasida gu doy waar lu yéeme la ku kimaane la xam naa mbokk yi fii lañu aje jotaay bi ba beneen yoon ñu dikkaat ci geneen xasida insha allahu taala wala ñu dinañ dikkaat ci maraaxib gën cee yaatal insha allah di leen wax ngeen abonné ci seen bi nga xam ne mooy DKS TV ndax ñu gën a mën a ànd gën a yaatal liggéey bi insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صل على من اسمه مامون والآل والأتاب والتسلمين وأجر بي فجر الغيوب بقلمي يا الله يا من لا إله غيره. asalaamaaleykum mbokk mi seetaan vidéo bi ñu ngi sàkku ci yow nga abonné ci seen bi di DKS TV ngir mën a ànd ak ñun xéwal yi fi am abonneel ñu ànd liggéeyal borom Touba.